xam si ci xasida yi rek lan mën a xam si xasida yi rek lan mën a xam si. waaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokk yi gannaaw bi ngi sant yàlla suñu borom bi subhaanahu wa taala julli ci sangub sang yi seyduna muhammadin alayhi salaatu wa salaam ñaan yàlla borom bi subhaanahu wa taala mu fayal ñu saxaabatul kiram ñi nga xam ne ñoo jeexal seen dund lépp ci liggéeyal lislaam ba tey ji julli ñépp jot ci waaye di ñaan ngërëmal yàlla borom bi subhaanahu wa taala muy dooteeku saa su ne ci suñu sëriñ suñu yaakaar suñu wayjuru ruux sëriñ Tuubaa xaadimu rasuul radiyallahu anhu wa ardaahu wante di ñaanal mboolem ak njabootam yàlla borom bi subhaanahu wa taala yokk seen yërmandeeg seen leer te taas gi seen barke di ñaanal xalifatul aam li taifatil muridiya Cheikh Mouhamadou Mountakha xafizahu llahu wa raahu xataa yutima kulla maniyaatihi fi xidmati lislaami wal muslimin di ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha mu yàgg fi lool te ànd ak wér ba lépp li nga xam ne yéene na ko ci liggéeyal lislaam ak jullit ñi mu àggale ko kennam ko bëggee tañ ànd kook moom noonu lañ ko ñaanalee mbooleem njabootug maam Cheikh Ibrahima Fall Baab Muridina gi yépp ci ñiital sëriñ Amdi Moodu Mbend waaye di ko ñaanal mbooleem jullit ñi fu ñu mën a nekk fi masariqil ardi wa magharibiha yàlla na yàlla defal leen jàmm ndax jaboot jàmm rekk mooy mbokkam masha allah di ziyaara bu baax di ndokkeel di ñaanal suñu sëriñ Cheikh Sarr xafisahullahu wa rahaaw ñaan yàlla borom bi subhaanahu wa taala mu guddal fanam lool te may ko ak wér ba li nga xam ne moom la yéene ki liggéeyal lislaam yéene ko liggéeyal jullit ñi mu àggale ko di ko ñaanal waa daara ji yépp ak waa daaira bi ak waa gox bi yépp ku ki nekk ñu ngi lay jox sa wàccuwaay di la jox suñu loxoy xol di la ñaanal jàmm ak tawfiq du ndokkeel suñu bopp te di leen ndokkeel ci guddi gu tedd gi nga xam ne bii moo ñu fi dajale muy guddi ganeek jamono sangub sang yi seyduna muhammadin alayhi salaatu wassalaam mi nga xam ne lépp lu yàlla bind moom la ko terale yàlla yonent bi alayhi salaatu wassalaam rekk la bind ngir moom waaye kudul yonent bi alayhi salaatu wassalaam ak ludul yonent bi alayhi salaatu wassalaam yàlla daf laa bind ngir yonent bi alayhi salaatu wassalaam kon ñi ngi sant yàlla bu baax ci loolu yàlla mi nga xam ne moo ñu boole ci xeetu yonent bi alayhi salaatu wassalaam waaye mu boole ci ñi nga xam ne bii nangul nañu ko te di ko roy fekke bis bi doy na sant yàlla ndax fekke yombut ndax liy sabab ñàkk fekke dafa bari te wuute ñàkk jot dana sabab ñàkk teewe jotaay bu mel nii
wéradi dana sabab ñàkk koo teewe wante ñàkk laa fekk ngay dund tamit mën naa sabab nga ñàkk koo fekke kon bu yàlla defee tawfiq ñu fekk ko ñu ngi ciy sant bu baax a baax di ñaanal ñi nga xam ne ñoo ko wuute bu fekkee ne ak wéradi la yàlla na yàlla saafara leen ci anam gu wér mbokki wér lu jar ñaan la woykat ba waxoon na ko newoon na bala ngaa xam bànneexu dund faw nga am ak wér waaye néew na nag ku ko am xam ko bala nga koo xam nga ñàkk ko yaaram ba daa wax ni asixatu taajun ala ruusil asixaa'i laa yaarifu qiimatahu ila al marda nee na wér mbaxanam wurus la moo xam ne ñi wér ñoo ko sol waaye xaymaam dëgg ñi wér di ñoo ko xam kon ñi wér di ñépp yal na yàlla saafara ak wér ñi nga xam ne dañoo jénnu àdduna yàlla borom bi subhanahu wa taala yeesal yërmandeem ci ñoom taxare leen aljanna ci barkeb yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak barkeb guddi gile mu mel ni mbokk yi julli bu ne war nga cee jàngat lu bari ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa wax ne nit ku ne war nay màng juróom yi balaa juróom yële di ñëw ñu ne ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam juróom yooyu mooy yan mu ne sooy dund góor-góorlul ci lu baax balay dee ñëw ndax dund goo gis rek dee nga koy dàq te dana ko jot tey ci suba rek Serigne Cheikh mi daf ma wax ne dafa am seen benn bokk bu dëkk ca Mbos démb la jóge ko Mbos ñëw fii Kaolack ngir gàmmu si tey ci suba muy xëy di dafa ndekki Malaisie daf ko mu faatu fii may wax ak yéen ma nga bax yi tëdd kon dund koo gis dee nga koy dàq te ala kulli xaalin dana ko jot te nag laa taatiikum illaa baxtatan dee bu ñëw day bette kon ku nekk war nga ko waajal waaye tamit nit ki su fekkee ne dafa am wér na góor-góor ki lu baax balaa wér day ñëw yonent bi mooy wax alayhi salaatu wasalaam ndax wéradi goo gis wala wér goo gis wéradi da koy dàq te dana ko jot comme ko yombul boo ko amee parafitool ndax xamoo kañ la xamoo fan la xamoo nan la bi ki topp mooy su fekkee dangaa am ak jot nekk ndaw soxla yi wëragu la yonent nee na góor-góorlul bala laa soxla yee wër ndax bu soxla yi ñëwee dana tax la nga bëggoon a góor-góorlu ci sa wàllu diine ak sa wàllu àdduna dootoo ko man kon profitool waaye soo dee ndaw te ku ne xam ne ne ndaw mooy barkeb dund ndaw moom la yàlla soxla moom la àdduna soxla wante moom la saytaane soxla boo ca tollee góor-góorlu ci lu baax balaa màggata ñëw ndax nit ku ne ci ak doyadi moo nekk njëlbeenu nit ku ne waaye tamit ci ak doyadi ki lay dellu inna xalaqnaakum min du'fin suma jaala min baadi du'fin quwwatan suma jaala min baadi quwwatin
du'fan wa shayba yaxluqu llahu ma yasha yàlla nee na maa leen bind ko doyadi ndax da nga judd lu yàgg doo man dara boo fi defee diir daatale dootoo man dara kon diggante bu gàtt bi ngay dund yonent ne na góorgóorlul balaa ñàkk kàttan di ñëw ci yow kon yooyu nañ ci bàyyi xel bu baax mbokk yi te nag dee moomu nag ñi ñépp mi ngi ñuy xaar te ku ngi nekk daa ci jaar nag te bu ñëwee kum fekk ñeme woon jotaay yu mel nii di màggal ganek jamono yonent bi alayhi salaatu wasalaam te di ko roy bu boobaa danga ko réccu te bu boobaa réccu ko dootu am njariñ ndax réccu day fekk jëf wees mbokk yi kon guddi gii mooy guddi gi yonent bi alayhi salaatu wasalaam gane woon jamono ki dëkk ba ñu wax makkatal mukarram nga xam ni fekkoon na àdduna lëndëm kiris kaaba gi nga xam ne moom la ñuy jublu suñu jaamu yàlla lu mat 300 xërëm ak juróom benn fukk mi ngi woon ci biir ku ci ne ak xërëm goo xam ne moom ngay jaamu Seyduna Omar radiyallahu anhu mos na cee wax ju xoromu ndax nee na daa am benn bis mu gàddu xërëmam du tukkeek moom ba yàgg mu xiif ndekete daf koo tabaxee fëriñ mu fàq loxo ba commencé di ko jëfandikoo nee na ree jàpp ko mu ne ndegam ab xërëm moom laa dox ba xiif xel dagit lu dul jëfandiku ci wallaay kooku du yàlla kon yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ñu jëlee ci lëndëmu kéefër yóbbu ñu ci leeru gëm yàlla ak nangu koo jaamu mbokk ki kon loolu lu jar sant yàlla la mu mel ne guddi tey jullit bu ne war ngaa beesal baat bi nga xam ne mooy laa ilaha illa allahu muhammadun rasulullah jullit bu ne war nga koo beesal ci sa làmmiñ waaye war nga koo beesal ci sa xol ndax ki yàlla yónni woon ci ñun mu yonent bi alayhi salaatu wasalaam daana jóg guddi topp mbeddi màkka yi di wax naan quulu laa ilaha illa allah tuflihu quulu laa ilaha illa allah tuflihu quulu laa ilaha illa allah tuflihu yéen samay mbokk wax leen rek baatub laa ilaha illa allah ngir ngeen texe daana ko wax di soobu mbeddi màkka yu lëndëm yi ngay dégg baatam ba doo ko déggati bu paree soobaa beneen mbedd mu mel ni exactement daa fekkoon nit ñépp soobu yoonu sawara doxuñu waaye dañuy daw mu ne leen wàññeeku leen du fii loolu ci xeeti yërmande la bokk moo tax yàlla wax ko ni wa ma arsalnaaka illaa rahmatan lil alamin yow yonent alayka salaatu wa salaam yónniwuma la lu dul ngay yërmande ñeel monde bi ci la fekkoon nga jëm sawara mu wàññi la mbokk ko loolu benn xeet la ci yërmande sallallahu alayhi wa sallam yàlla wax ko ci alquran ni wa anzala allahu alayka alkitaba wal hikmata wa allamaka ma lam takun ta'lam wa kana fadlullahi alayka azima yow yonent alayka salaatu wassalaam man yàlla maa wàcce ci yow téere bii di alquran muy téere boo xam ni téere bu yéeme la ndax téere boo xam ni
dalay jàngal li nga fekke wutoon di la xamal li ngay dund di la jàngal liy ñëw te àggagoo ca ngir boo ca àggee nga xam noo koy dunde mbokk yi téere bu xereñe ngoo benn ci téere bi xereñe gum xereñe xoolal aboo jahlin wala aboo lahab bi yàllay wàcce ci moom tabat yada abi lahabin wa taba ma aghna anhu maaluhu ma kasaba booba bu fekkoon ne alxuraan xereñewut wala boog du dëgg boog konoon aboo lahab manoon naa tub waaye ci njëlbeenu lislaam la yàlla waxoon ne aboo lahab ci waa sawara la bokk te ci xaswatu Badr la faatu kon loolu xereñ ak alxuraan la yàlla wax ne yonent ma wàcce ci alxuraan wàcce ci yow xam-xam bu am njariñ xamal la loo xam ne barakallahu fik xamal la loo xam ne xamoo ko woon daal di cee teg ne na nga xam ne ngëneelu yàlla day lu màgg la ci yow yonent bi alayhi salaatu wasalaam muy yonent bu jàngut waaye raw ñépp ndax ñi jàng ñépp moo leen jàngal te boo ko bindaloon turam mënu koo liir muy nabiyul ummi yi mu mel ni salaatu googu sax de gu am solo la ci guddi gi muy allahumma salli ala sayyidina muhammadin nabiyul ummi yi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim kon ci la war a gane woon jamono ci guddi gi mbokk yi bi mi am ñaari weer ci biir waajuram ci la waajuram bu góor Abdoulaye wàccub liggéey mu am juróom benni at waajuram bu jigéen di soxnatu Amina radiyallahu anha wàccub liggéey mu am juróom ñetti at maamam Abdou Moutalib wàccub liggéey mu desee Abou Talib moom la nekkal ba ni ko yàlla yónnee alayhi salaatu wasalaam loolu lépp yàlla mi ngi jàngale rek di wax ne kii kat kenn amu ci moom cër ku dul man ndax bu fi bàyyi woon yaayam ak baayam kon ñu ne kon ne yaayam ak baayam ak maamam ñoo ko formé ñoo ko dooleel ba l'islam bi àgg fi mu àgg waaye keroog bi nga xamee ne bii ñi wàcc nañ liggéey malaaka dañoo xaaju wax yàlla ne ko mu yow yàlla ndax danga nar a bàyyi yonent bi alayhi salaatu wasalaam muy jirim yàlla ne leen yéen malaaka yi xam naa lu ngeen xamut kii maa koy wattu sama bopp maa koy dimbalal sama bopp mbokk kon mbokk julli bu ne war ngaa góorgóorlu bu baax a baax ci roy yonent bi alayhi salaatu wasalaam ndax coono bu ne daj na ko ngir jullit génn nañ ko dëkk bi gën a bëgg muy màkkatal mukarram fanaan na ci am xunt ba ba set mook Abubakar Siddiq yonent bi alayhi salaatu wasalaam dem nañ bañam ngir jullit ñi dem na Taayif ñu boole kook dof yi ak xaj yi du ko sànni xeer ba deratam di tuur ba dàllam di kole ngir jullit ñi mbokki kon jullit ñi war nañoo góorgóorlu ba fay yonent bi alayhi salaatu wasalaam nan lañ koy fayee mooy fexe ba wommatu ci li nga xam ne moom la ko yàlla yónni woon mooy di jëfe ay ndigalam lañ ca man lépp waaye nag di bàyyi tere yépp nag ndax ndigal yi moom mënoo jëf yépp waaye tere yi moom mën ngaa bàyyi yépp nag xam nga jëfa ndigal nu mela dafa mel ni rek ñu jox la siwo soow tegtale wuñ ne dañ la wax ne nga naan lépp ba mu jeex ndax boo ko naanee kat boo ko metul faatu dañ la naanal lañ ca man ndigal yi noonu la mel waaye tere yi nag mi ngi mel ne ñu ne la kat lii posan la posan
bul laalatu ndax boo ko laalee faatu kon ay mooy yàlla noonu la alagee nit kon jullit day jëfe ndigal waaye nay bàyyi tere sallallahu alayhi wa sallam moo tax yàlla wax ko ni xad jaakum min allahi nuurun wa kitaabun mubiinun yahdi bihi allahu man ittabaa ridwaanahu subula salaam wa yuxrijuhu min azulumaat ila nuuri bi isnihi wa yahdihim ila siraati mustaqim yàlla ne yéen jullit ñi dikkal na leen ak leer gis nga foofu baatu nuur moom la wooye yonent bi alayhi salaatu wasalaam dikkal na leen ak leer waaye ak téere boo xam ne téere bu bir la téere bu leer boo xam ne day jubal képp koo xam ne topp na téere bi di ko teg ci lan ci siraatal mustaqim waaye tamit di ko génne ci lëndëmu kéefër ak mooy yàlla di ko yóbbu ci leeru gëm yàlla ak jëfe ndigalam waaye muy téere boo xam ne bi dafay jubal nit ñi teg leen ca siraatal mustaqim te siraatal mustaqim rek mbokk yi moo tax yàlla bind doomu aadama siraatal mustaqim moo tax yàlla bind doomu aadama Sëriñ Tuubaa nee na ku dugg ci bàmmeel ku ne da nga xam ne yàlla njub rek la santaane ku dugg ci bàmmeel ku ne da nga xam ne yàlla njub rek la santaane boo gisee keroog ba muy waat di wax ne moom Sëriñ Tuubaa tallaahi laysa yanfaw saxtu gada inda hululi ramzi gayra huda Sëriñ Tuubaa nee na maa ngi waat ci yàlla ne ku tàbbi ci bàmmeel dara du la fa jariñ lu dul ak njub mbokki njub googu nag moom lañu yonentum njub bii du yonent bi alayhi salaatu wasalaam andil wabee nañ ci góorgóorlu ndax lu ñuy jariñ rek lañu bëggal waaye tamit ñu mucc rek lañu bëggal moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax na ci beneen aaya ne moom yàlla borom bi subhaanahu wa taala nee na yéen julli ñi day xéewale naa leen bi ma leen yónnee ab yonent boo xam ne ci yéen la bokk nga xam ne boppam dafa ne ca kaw ay tànkam ne ci suuf muy nit comme yéen xam nga loolu ci xéewal yi la bokk yàlla bu ñu yónnee woon malaayka duñu ko àttan bu ñu yónnee woon jinne duñu ko àttan waaye nit ku bokk ci ñun moom la defar ba mu baax ba mel ni mu bëgg nit ku baax mel noona mu daal ñu koy royloo laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun wala iswatun xasana liman kaana yarju llaha wal yawmal axir yàlla nee na maa def yonent bi alayhi salaatu wasalaam muy seen modèle muy seen royukaay bu rafet ñeel képp koo xam ni gëm na yàlla te gëm bis penc sallallahu alayhi wa sallam mu teg ca lan mu ne yonent boo xam ne mooy jàng ci yéen aayay alquran di leen sellal di leen xamal xam-xam bu am njariñ te laata muy ñëw yéen a ngi bokkoon ci ñi réer wa in kaana min qablu la fi dalalin mubin kon loolu xewal la goo xam ne yàlla borom bi subhanahu wa taala moo ko defal yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu jox ko xeet yi nga xam ne mooy aw xeetam ñu koy jariñoo ba pencum yàlla borom bi subhanahu wa taala mu mel ne yàlla mbokk yi wax na ci xadiisul qudsi yi wax ne man de dama nekkoon benn ndàmb benn trésor boo xam ne kenn xamuma woon ba ma bëggee ñu xam ma nag
ki laa bind yonent bi alayhi salaatu wasalaam ngir ngeen xamee ma ci moom. kon képp ku xam yàlla yaa ngi ko xamee ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. moo tax mu ne kuntu kanzan lam uraf fa ahbabtu an uraf fa xalaqtu xalqan fa bihi taarifuni aw yaarifuni. mu mel ne kon mbokk yi sallallahu alayhi wa sallam ngoog moom la yàlla bind ngir ñu roy ko ku ko roy texe. waaye képp koo xam ne bii mooy nga aw yoonam dem safaanu aljanna. moo tax daana wax ni nit ñépp aljanna lañ jëm bam des ku bañ. ñu ne ko mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam ndax dana am kuy bañ a dugg aljanna mu ne aha kay mu ne aha kay képp koo xam ne bii topp nga ma roy nga ma da nga dugg aljanna. waaye képp koo xam ne bañ nga maa topp nag nee na kooku mooy ki bañ. yàlla nañ yàlla musal ci ñi nga xam ne bi dañuy bañ a dugg aljanna. sallallahu alayhi wa sallam muy yonent boo xam ne sharia bi ko yàlla jox képp ku ci jar mucc. sharat islami ku ci jaar na la ki yàlla jaarlooyee roy yonent bi alayhi salaatu wasalaam da nga mucc. waaye buum gi di alxuraan képp koo xam ne bii jàpp na ci te koo bàyyi na la woon ne jàpp nga ci buum gu dëgër. ndax mbokk yi buum goo xam ne dalaa wóor ne yow mi ci jàpp yaa jàpp ci catal buum bii beneen cat bi yàllaa ca jàpp mbokk yi lu dëgër mënta weesu loolu. kon ku jàpp ci alxuraan mucc ku ci jàpp da nga jàpp ci buum gu dëgër. moo tax imaam Busiri radiyallahu anhu waxoon ni daa ilallahi fal mustamsikuuna bihi mustamsikuuna bi hablin gayra munfasil. nee na yonent day moo woote fan la woote jëm moo woote jëm ci yàlla borom bi subhanahu wa taala. mu ne ñi nga xam ne nag ñoo ngoy ci moom nee na ñoo ngi de ñoo ngoy ci buum goo xam ne du dog. ñu ngoy ci moom ñoo ngoy ci buum goo xam ne du dog. ngir wax la rek mbokk yi wàccuwaay bi nga xam ne yàlla jox na ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam. xoolal maam Adama alayhi salaam ba ko yàlla bindee wàcce ko aljanna nekk lekk lu la neex naana lu la neex bànneexul ci aljanna lu la neex waaye garab gii bul ko jege. saytaane ñëw manee ko ba mu lekk ca garab ga. keroog ba muy tuub daf na yàlla maa ngi ñaan nga jéggal ma ci barkab Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. yàlla ne ko mo Adama noo de ba xam kooku mu ne ko yàlla bi ma bindee dama xool ci aljana fu ma xool gis fa saw tur nga toftal ca tur yonent bi alayhi salaatu wasalaam. ma xam ne koo fonk ba boo bindee saw tur teg ca turam kooku koo fonk la moo tax ma jaaree ca moom. yàlla na koy moo Aadama xanaa xamoo ne kooku moo tax ma bind la moo tax ma bind àdduna ak li ci biiram sallallahu alayhi wa sallam. kon yàlla nañu yàlla fayal Seyduna Muhammad alayhi salaatu wa salaam. yàlla nañu yàlla xiir ci ñu koy roy ak xenc mbóoram. mu mel ni guddi na guddi jàmm
dama doon tey damay tënk waxtaan wi rek ndax comme que sëñ Xaadim Dem mi nga war a ñëw ma bëgg ñu yeew ko foofu rek incha allah donte li ñu waajal bari na xanaa dellu ñaanal rek sëriñ Cheikh Sarr ngeen ñaan lañu yàlla guddal fanam tamee ko ak wér ndax mu yàgg fi amal na njariñ lool askan wi sëñ Cheikh yàlla na nga fi yàgg te ànd ak wér li ngay yéene ki lislaam bi yéene ko ci julli ñi yàlla na ko àggale ci kàttun yàlla nga baax ma yërmandeem barke yonent bi alayhi salaatu wasalaam barkeb guddi gi nga xam ne ci la gën a jamono di ñaanal waa daayira bi yépp nag suñ ko tuddee Serigne Moustapha Sarr mi nga xam ne mooy jëwriñ ja fële ca Touba Mbul tudd ci fa tabarakallahu soxna Adama mi nga xam ne moo jiite jigéen ñi fii ci daara ji te taxawaayam rafet lool tudd ci ñoom sëñ Xaadim Dem fa tabarakallahu doy na sëkk ak sëñ Abdou Sarr ñu ngi ñaan daara gi yàlla na fi yàlla doole def barkeb sëriñ bi radiyallahu anhu ñaan jotaay bi yàlla bu nekk suñ mujj jotaay ñaan tamit mboolem ku fi teew yàlla na yàlla faj sa aajo yépp ci biir ak ci biti ci kàttan ak waax mbir ma dem kon mbokk yi loolu mooy li nga xam ne moom lañ andi woon lu ci jub rek ci yàlla la borom bi subhanahu wa taala lu ci dëng ñu xam ne suñu mattad ak suñu gàtt alwa ñu ngi koy jégalu suñu borom te di leen koy jégalu di wax rek xasbunallahu ni'mal wakiilu ni'mal mawla wa ni'man nasiru wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. lan mën a xam si